sa taxawaay nag day joxe misaalu Omar ibnul Abdul Aziz mi nga xam ne xalifatul muslimina la woon nga xam ne manduteem demoon na ba nga xam ne yàlla ci biir manduteem ak xilaafaam demoon na ba nga xam ni till du fekk béy ci biir àll mu di ko fàdd ngir manduteem ngir taxaw woon julli ca jamonoom maa ngi liir bërki démb ci jamonoom amoon na lu mel nii la daloon aw askanam waaye ba mu ko dalee moo futti ku takk ndigam def nii nga def kon yow Mbàkke dañ lay ñaan yàlla guddal saw fan waa maa maayen foofu naa su fay mag su filaari googu yàlla di wax ci alxuraan ñi ngi naan yàlla dottul ñu ko ci yow ndax sagu murid yi nga sunu kiiraay nga sunu ndëgërndaay la mbooloo mi nag nga ñaanal ni yàlla gën leen a dëgëral gën leen a sàmm gën leen a taxaw ni ñu nasoo comme mel ni kurus ñi ngi ñaan ci barkeb seexul xaddim nga ñaanal leen nas googu mu doon loo xam ne àdduna ak alaxira lay doon ñi ngi lay sant Mbàkke di la ñaanal di la gërëm di sant Cheikh Mamadou Bassir mi bu baax a baax a baax di ko gërëm ndax gis nañ fan yi taxawaay bi mbënd mi pas-pas bi mu ci àndal ak engagement bi mu ci àndal ñun nag Mbàkke wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa duñu wax kenn wala taktumu shahaadata wa man yaktumhaa fa innahu aasimun qalbuhu moom la ñuy bañ moo tax ñuy seede li ñuy seede ci moom di sant sëñ Ahmadou mii it nga xam ne sa rakk la di sa xarit di sa soppe di sa taalibe dëgg la taalibe xarit mooy ak taalibe nit boo ko bëggee sopp ko da ngeen dem ba nekk ay xarit te xarit moo Ibrahima ah wa taxasalaahu Ibrahima xalilan taxasalaahu Ibrahima xalilan donc foofu rek laa ko duggee waaye ku ne xam ne ne seen toogaay bi ku bëggul nit soppoo ko amoo ci moom taalibe li ko yàlla def neexu la doo tooge toogin wi ñii nag ñi la yàlla def neex na leen seen yéene buñ ko mënoon tey fanu yonent yàlla nuuhin wala yàlla di fàq jox la ko ndax sagub yoon wépp nga di santaale yi sa mbokk ma ca teewaawoon muy sëñ Babacar Sy Mansour li mu def gis nañ ko lu symbolique la lu rëy ci njabootu Serigne Touba la lu rëy ci yow la lu sedd sa xol la Serigne Bassirou mi waxtaan nga ceeg moom mu doon jëf joo xam ne jëf joo naw la jëf joo fonk la ndax bàyyi na xel ni fee mu nekk ak fii yéen a bokk Serigne Touba yéen a bokk Seydi Alaaji Malick kon Mbàkke loolu lépp nag buñ koy def ci yow lañ ko gisee ndax yow yaa yemalewul sa jëf ak sa taxawaay ak sa xettali mbindeef yi ci biir réew mi sa loxo ak sa xetti laa kon day génn ba génn bitim réew mi la Serigne Touba waxoon amara nii rabbi bi an usarriha bi anna nii malaasun wa mafsaun fa man araada al xayra fii kiltay daarayni falyarus bii loolu nga dëggal ci mbooleem askan wi nekk ci biir àdduna bi kon Mbàkke yàlla na yàlla guddal soo fan yàlla na la yàlla sàmm yàlla na la yàlla aar yàlla na yàlla taxaw xamal ni jëf ji daal ñoom xeeb nañ ko lool jëf ju néew ci seen xol la buñ ko mënoon kenn ci ñoom kenn rek moo koy def maanaam xeebu na lool ci ñoom xeebu na lool ci kon Mbàkke nga ñaanal leen dëgg la macha allah loolu laa njëkk a gis. dëgg la jërëjëf. te ma gis lii nag. dëgg la macha rëy la. macha waaye allah li ma gën a ñor. mooy teewlu gi nga xam ne seen xol yi teewlu jëmmi sëriñ bi. mel na yéen a ngi jàkkaarloo. macha allah macha allah. loolu rek. jërëjëf sëñ Ahmadou Badawi rek.